tay jéena ba taal bàyyi alkaali ma jël la ko waxaatee lu mus la ba nga dugg nga ni loo may def boo ma saaga waatee ma toj de li nga gis yow lu sa yoon yow reewoo rek ma dem xanaa xamoo ma man la Zul Royal yow ki ñëw di ma jaay réew nga ñëw fi naan da koy défendre da ngay sot yow ma réew yow sax fuñ tasante di nga xam lépp dëgg kon yow xamoo ma li yeggali ko sarab lii la ko xamoo fi sax boo ko yeggalee bi ma defaral la bagage léegi maa la gën a dee foofu dof lu rek ba laal su ma la laalee nag sa loxo laal te waxal looy def leeral yàlla ne naa la ñuus ku yeewoo ci kër non kon yow xamoo ma yow lu sa yoon ku la si dugal xanaa xeex nga bëgg mais ñii sax man lan moo tax ñu yab ma nga ñàkk fayda da ngay waxal yow laajuma la noppil bari lu mel ni ku ñu xabtal nii xolam nga laal waaw baax na yow ku ma taal doo ñëw wax si lii yow xam laa xanaa xamoo man bandi laa de léegi da nga koy wan ñam c'est quoi ça déglu ma dama wax yow laay dégg xamal ma lay xamal man dama sa morom peeru daal la man dama sa morom ma ne morom peeru daal la xoolal man bu yëngal sama kii réew suukaral sa àddina balaa ngay wax ak man sax nga nuyoo sa yoon nekku ci may nuyoo du ma nuyoo xam nga na laa mujjee dafa yor roo ci jam xoolal du xaaf yéen xamoo leen ma de am na yeneen yu fi gën a neex jame ki xuloo ki xeex non yéen yar woo leen de maa tay léegi maa tay yow kii mbéj nag yoonam mu ngi ci waat ay